Cheikh Mohamed Lamine Keita fofu lay danalé sama kaddu papa momako wax ci kanam ma ci ginaaw mom mune bi mune ke xalé la ko la jappulawam joko papa malaka ki moy sa papa way ki moy sa serigne way ki mo lay eggalé ci yalla mune kérok bi mu koy jëli pour yobbu ko école manako kete ki baye ko ak man dama sentu ki lu re ci kanam xeyna yeen da ngeen di jiss ministre bi nga xamne tay fal nañ ko suba fal lay nañ ko te mom dafa bëgg ñu fal ko te duñ ko fal waye papa mous manaka alaji ki sa dom dam ko yobbu école ma dancel nako fa waye nak lu mu ñaké yow la ñaanal ko lahi ki ku mu ñaanal raw papa mama ko wax moy ni mune bamay dugg politique bam ko waxe papa mama ko wax de muneko Lamine kagn la jur demal ci sa papa nga tango ko lu mu la digal nga def lol Lamine li wax na la ko wala waxula ko balenay wax way duma fek kon askan Casamance dajem jeuf fi may